be Mawlana Cheikh Ibrahim nañ leen booloo te nekk benn am na luy raam te bis bu ñu rawee dootuñ ci mënati dara ndax kenn ku nekk ci kër yi ñu nekk am nga kër waaye fonto Cheikh Ibrahim bi bëri na te Cheikh Ibrahim du moroomu kenn kuy dund ci kaw suuf ak ku mënti doon Baay du moroomu kenn ci xam-xam ci maqaama ci jëmm ci lu mënti doon waaye du moroomu kenn ci taalibe ci kaw àddina bi Baay rek ngay dem génn Gàmbi gii fekk doomu Gàmbi yooyu ñëpp nekk ay taalibe Baay rek ngay génn fekk Baay mii ci Mauritanie fekk doomu Mauritanie yooyu yëpp nekk ay taalibe nga génn Mali noonu nga koy defee jëlee ko noonu ba Burkina ba Niger ba Nigéria ba Libye nga jógee foofu ba Tchad ba Soudan fu nekk ba Amérique ba France ci doomu réew moom ngay fekk ay millions yi nit ñu nekk taalibe Baay keneen ku mënti doon ñun sénégalais yi ñooy dajaloo nekk foofu sos suñ daayira ñu naan daayira diw soo ci gisee doomu réew moom ñaar la loolu Baay la ko yàlla may te dañ ko koy nangul kon doomu soxna yu politique bari nañ te ku ci nekk li tax ngay politique xam nga ko politique dafa am ñaar xeex pour sa dëkk fi nga dëkk ak xeex sa intérêt fi nga xam ne tamit mooy sa commune ñun loolu la ñuy xeex ndax dañuy xeex pour kër Cheikh Ibrahim ñu xam ne Kaolack gii Baay daf ko bëggoon te lépp lu mënti wax rek bind na ci Kaolack yi kon nag su amee doom joo xam ne jàmbaar la nekk ndaw te nit ñi di séddoo seen wàll dañoo war a jox Baay xaqam te loolu laay xeex ba ilaa yow bi dëgg nag fu ma fekk foofu la may bàyyi man jeune la boo xam ne xam naa àddina te no stress nu ma koy waxee toujours ci sama ndogu du may stress mukk parce que nit mënumaa duy wala nga sol ma wala nga wax ma wax yu naqari wala nga def ma dara ba may stressé déedéet dama mbappat ci àddina xam lan mooy àddina jàng ko toog ko ku dem ba nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass sol sa benn short sol say training taxaw biir ponte di jaay loolu mënu laa jaaxal ku nekk doomu Cheikh Ibrahima Niass toog di xëy di wàcc port di jógee feneen di daan sa doole ngay gis lu nekk di xam lu nekk loolu mënu laa stressé dëgg mooy dëgg te ci dëgg laay dee li may ñaan kañ yàlla bu ma rusloo mukk taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim waaye nag ñun doomu soxna yi ñu ngi fi soo demee sama kër maam Haaj Malick di nga fekk ay doomam yoo xam ne ñii ay conseil lañ ñii ay directeur nangam lañ ci biir nguur gi di politique mais dañ leen di tudd ñoom waaye doo musa dégg ñu tudd seen maam wala ñu tudd seen baay parce que lan suñ leen tuddee ñu génn jëflante ko teg nguur gi mu ngi teg bët sama kër maam Cheikh Ahmadou Bamba ñaata nit nga ci gis ci biir gouvernement bi ci ay conseil ci biir député yi te chaque jour ñu ngi xuloo ci biir assemblée bi est-ce que ñooñu mus ngeen a dégg ñu wax leen ba tudd seen maam wala ñu tudd seen baay déedéet parce que dañoo jóg def marche fajal ko seen bopp te loolu matagul 1 an waa Baay Ñas mi ñuy toog benn waay bu sant Sarr nekk fële ci Pikine chaque jour mu toog bind lu ko neex ci internet bi saaga Baay nu ko neexee ñun taalibe Baay ñuy toog rek te suñ gëm-gëm la te nee nañ Baay lañ bëgg suñ toogaatee ba ci kanam gisaat keneen ku taxaw di wax ci Baay nangam dañuy essayer di xool taalibe Baay nan lañ mel parce que xam nañ ni am na lu des mooy ñàkk a booloo bi nekk benn gis nga ko moom sa kër lu la neex doxalal maanaam ku moom sa kër lu la neex doxalal waaye intérêt bi su taxawee mooy Mawlana Cheikh Ibrahim ñun ñëpp war nañoo booloo xeex loolu ba nga xam ne kuy waxati waxal ci MC Niass waaye bu tudd Baay ci sa làmmiñ parce que doo taalibe Baay gëmoo Baay bay tudd Baay ci wax ju ñaaw jooju loolu nag su ma ko waxee mooy ndaw si ñu naan xaw ma ngàmpi xaw ma tàmpi mu toog tudd Cheikh Ibrahima Niass
ci wax jooju munoon na maa saaga man mu tekkiwul dara moo gën mu tudd baay mais ñun ñëpp ñu toog keneen a ngi ñëw dañuy essayer te buñ bàyyi loolu muy jàll te duñ ko bàyyi la ca war nag ñun taalibe bàyyi def nañ ñu ngi toog ñaan nañ ñu 15 jours ndax vendredi bii di ñëw lañ naroon a jël dem kër baay jullee fa ajuma o mboolem taalibe baay ñu déparé fa dem place Obélisque bëggatuñ benn nit ku tuddati baay te nguur gi du la oo kon nooy tuddee keneen wala nga tudd keneen ñu woo la ndax loolu dañ cee war a boole baay kon buñ ñàkk fayda buñ ñàkk bopp taaliba bu ci taxawul xeex ko man dinaa ci xeex ba teg ci sama bakkan ndax nee naa leen baay moo ma gënal képp kuy toog ci kaw suuf baay moo ma ko gënal ngëm-ngëm la ci man xooluma ngir sama baay la de waaye dama xool lu ma defaree man gis nga ñi saaga ci internet bi wallahi lazim kooku murit du saaga tiijaan du saaga xaadir du saaga waaye ay nit yu nekk ci biir internet bi di jaxase biir nit ñi pour tariqa yi pour ñu am problème pour rayante suñu biir waaye tamit nañ bàyyi xel ne nguur gi farfaroo giñ nekkee nii di ko jéem ci kër sëriñ si ñun nañ bañ te ñun kër baay kenn ëpp ñu doole tey suñ meroon wallahi lazim Nigéria fu nekk seeni kaar dugg si biir Sénégal kon baay xajut ci kenn ñun ñoo xaj ci baay waaye baay xajut ci kenn te nag ñun ñoo moom suñuy kurus moom suñuy salaatu faate ku ñu neex ñu fudd ndiggam wallahi lazim soo leen ko gëmee ku ñu neex ñu fudd ndiggam hatta le rais président bi sax suñ bëggoon ñun taalibe bàyyi laa la wax wallahi suñ jëlee suñ kurus yi bëgg mu jóg fi sax mu jóg fi waaye ku ci nekk am nga foo far foo gëm man APR la yaa ngi dégg keneen ki Sonko la keneen la keneen neneen la loolu rek moo tax waaye nañ ñu may jàmm te bàyyil ñu ci suñ Cheikh Ibrahim Niass maa ngi wax taaliba bàyyi encore une fois coow yi ngeen di dégg yépp ñu may saaga ñu may yëngal du dara xam nga sëriñ dafa am ñu am complexe ci seen bopp dañuy yaakaar ne suñ ma xabalee ci saaga yi dañ naan kii borom mbooloo la te dañ koo gëm dafay ragal gàcce xaar mu daw làqatu ji déedéet maa ngi leen di waatal ci yàlla li ma am dëgg la te mu ngi ci sama loxo billahi wallahi tallahi barke Cheikh Ibrahim te duma waatee bàyyi mukk ay fen te li may wax nii balaa ñu cee xam dara nañ oo waa ji ngeen xool di ngeen xam ne ndax danaa ko teg wala duma ko teg luñ leen mën a wax na leen waa ji ñu ngi koy wër ay fen la man awma kenn ku ma mënal dara ci kaw suuf maa ko wax xeexuma kenn contre ma kenn waaye kenn mënaluma dara ci réew mi doomu Cheikh Ibrahim Niass laa du ma benn fëlëx-fëlëxi ku ñemeen nga ñëw nga taxaw ci sama kanam doo yegsi sax doo yegsi billahi wallahi tallahi